tiis boo xam ne dafa dal suñu kaw, ki nga xam ne moo nekkoon ancien maire di El Ibrahim Niass, di papa ci ñii, maam ci ñii, tonton ci ñii. Donc mu wàññeeku fi tey ñu fas yéene ko denc. Donc yan témoignage nga def ci suñu si maire boobu, suñu maam, suñu papa, suñu lépp, ban témoignage nga ci def? Chérif day dégg naa dafa perte nit ku mag, nit koo xam ni dimension bu exceptionnel. Donc tey dañoo am naqar lool ci perte bi muy suñu papa El Ibrahim Niass. Ma ñun nag ñu ñëw fi affecté ñu fi ñu ñëw fi 90. May am souvenir yu baax ci moom. Bu daan jógee maire ba di ñibbi si, ñu dëkkoon fii di daje. Souvent bu leen ñu am yitte ci doomu aadama day nuyu, téye sa loxo, waxtaan ak yow, di joxe conseil yu baax. Vraiment mu nekk ku dal, ku calme, koo xam ni vraiment tey gëngi naw ñàkk na. Tey xol yi fees na. Sincèrement tey moom xam naa ni kàddu yi sax day diis ñu koy génne. Di ko ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana. Di ñaan Firdaws yi nekk këram bu mujj, waaw, di ñaanal njaboot bi aussi yàlla may leen xolu muñ, waaw, yàlla may leen xolu muñ. Vraiment c' est une grosse perte pour la population et pour la région de Kaolack. Ok, merci.